ne ñu ngi ñuy taxeerloo ci njoloor gi benn waxtu mooy door a jot ñu fas yéene leen a jottali xibaar yi. bokk na ci wàllu budget yi fii la toll nii kii nga xam ne moo di Mansour Faye di jëwriñ ji nga xam ne moom lañu dénk wàllu jumtukaay jëm ci wàllu transport bi ak itamit ci jéeri ji ak itam gën a yaatal mbir yeeg itam loolu lépp da ngeen nattal ko ay kopparam tey ji ñaari téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett ci ay milliards daan ci dikk léegi lu toftalu juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ci ay millions Adja Fatou Bari moon ci fas yéene dikkal mbootaay gi duppee seen bopp ñoo lànk ñoom nee ñu nañu bàyyi seen bokki bopp yi nga xam ne dañ leen a jàppoon fan yi bi ni manifester ñu bàyyi leen ci police yu plateau bi loolu mooy wane na nag ba léegi démocratie bi dafa dellu ginnaaw daan ci dikk léegi ak soxna Khady Sène juróom-ñaari ati yàlla gannaaw ba nga xamee ne ñii ay élèves professeur la ñu nekk ci SNEIPS di war a nekk itam ci wàllu fële ca Thiès boobu ba léegi nag ci wàllu éducation physique njàngalem sport ak yëngu-yëngu yaram ak yooyu le kenn jëlu leen daan ci déglu kenn ci ñoom gannaaw ba nga xamee am nañu naqar loolu Covid 19 bi dafa gën a yokku juróom-ñaar fukki nit ak juróom-benn tey ji la ñu am yoo xam ne wopp ji ñi ngi doomu jàngoro ji ñeent fukki ak ñeent yëpp wàllante bi la ci biir askan wi am na ci fukki nit ak benn yoo xam ne ñi ngi ci sawetaas daañ ci dikk nag ci laaj wu yaatu yaat dem ci yeneen gox yi fan la ci corona bi toll ci biir Sénégal ak yeneen i xabaar. Maodo Faye jërë ngeen jëf mbokk yi kon ñu dem ba assemblée nationale daal di fay fekk kii di Adja Fatou Bari gannaaw ba nga xamee ne Mansour Faye di jëwriñ ji ñu dénk wàllu transport bi dem ci jéeri ji ak itam jumtukaay yooyu le ñu ngi koy nattal ay kopparam tey jii fan lañ ci jot a toll Adja Fatou Bari. Maodo Faye ni nga ko waxee noonu la Mansour Faye ñu ngi ci janoo ak ñi di député yi ngir défendre projet de budget bi nga xam te ne moom lañ ko war a nattal jëm ci atum 2021 mu toll ci ñaar téeméer ci ay milliards yu toftal juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett ci ay milliards donc ñu ngi koy voté waaye fi mu toll nii dafa amoon juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent ci ay député yoo xam te ne dañu inscrire ngir ay question yoo xam te ne dañ koy jagleel ministre bi waaye balaa boobu jàpp leen ne milliards yooyu wala boog projet de budget boobu buñ ko daal di voté bëgg nañ ci amal ñeenti programme yoo xam te ne dafay gën a jëmal wàllu infrastructure fii ci réew mi muy ay tali ay pont waaye itam wàllum réseau ferroviaire bi muy train bi bëgg nañ ko defaraat ba nga xamante ne dina jëm kanam bu ñu ñëwee ci question yi nga xamante ne député yi daal dinañ ko teg ci table bi bëri na wute na waaye itam bokk na ci li gën a fës moo di wàllum accident yi nga xamante ne dafa bëri ci tali bi ñu koy gis te fu mu toll nii nag mu gën a yokku loola war a ba sax député yi di laaj ñu daal di yokkaat lii di surveillance bi waaye itam sécurité ci wàllu tali bi bokk na ci ay gox yu bëri yoo xamante ne lim nañ ko ñu bëgg ñu defal leen fa ay ralentisseur waaye itam bu mënee sax am lii di caméra de surveillance ngir limiter accident yooyu wax nañ itam ci poste de contrôle yi nga xamante ne jafe-jafe la ci dawalkatu oto yi rawatina ci diggante Dakar ak Kaolack fa nga xamante ne lu toll ci fanweer ci ay poste de contrôle gis nañ ko ci diggante Dakar ak Kaolack muy ay jafe-jafe yoo xamante ne ñii di chauffeur yi dañ koy gis waaye itam ba tey ci wàllu accident yi député yi bokk nañ ci li ñuy laaj moo di ñuy daal di def ay lii di ay éclairage maanaam ay lampe ci autoroute Dakar AIBD Mbour ndaxte gis nañ ne foofu itam ñii di nga xamante ne ay chauffeur lañ ñu ngi koy laaj yàgg na waaye itam yamuñu ci ndax ñaawlu nañ li nga xamante ne nguuru Sénégal dafa jël lépp lu jëm ci boobule autoroute daal di ko jox Eiffage ñu ay tubaab ñu jàpp ne nag loolu dafa war a dakk ndax faaw waa réew mi di ci gis seen bopp ndax itam gis nañ ne njëg yi ci wàllu péage bi dafa cher ba yegg ci lool lu jëm ci wàllu fer bi di wala boog train yi di réseau ferroviaire bi bëgg nañ chemin de fer bi daal di dawaat ci réew mi yëpp ndaxte gis nañ ne ay njëriñ dong la Moustapha Guirassy sax sànq wax na ko ndaxte nee na lu ñuy bayee Kédougou wala zone boobu bëgg ko indi ci Dakar jafe-jafe la ngir mu yegsi ba ci de capitale bi wala sax ci yeneen i gox muy loo xamante ne faaw ñu jóg ci daal di ci wax lii di pont Sénoba Ziguinchor wala sax defaraat pont Émile Badiane bi nga xamante ne jàpp nañ ne dafa màgget ba yegg ci lool waaye itam daal di yeggali travaux lii di tali bi di Ourossogui ci Lognes bokk na ci ay loo xamante ne ay question la wala sax ay bëgg-bëgg ay député ndaxte jàpp nañ ne bu ñu matalee loolu lépp dina tax ba dem beeg dikk bi gën a yomb ci yenn gox yi rawatina ci biir réew mi ngir jeexal nag Maodo jàpp leen ne ci rapport bi ñu wan sànq nee nañ lii di projet jëm ci train express régional te nga xamante ne door nañ ko te ba léegi ñëpp di laaj kañ lay daal di door jàpp nañ ne première phase bi jëm ci Dakar jëm ci jóge Dakar dem ba Diamniadio travaux yi mi ngi dox bu baax a baax te sax bëgg nañ fii atum 2021 di at bi ñu jëm
ci ay fan yu néew bëgg nañ nag ci ndorteelu at bi lii di train bi daal di commencé di daw diggante Dakar ak Diamniadio balaa maa jeexal rek wàllu accident yi ba tey kilifa yi wala bokk député yu bëri wax nañ ci waaye itam kii di Cheikh Bamba Dièye moom dafa bëgg infrastructure yi buñ koy daal di defaraat ñuy di def contrôle di def suivi ndaxte nee na yenn saa dañuy dugal xaalis bu bëri ci yenn infrastructure yi te du def sax at yu bëri mu daal di yàqu donc Maodo Faye loolu lañ mën a jàpp ci projet de vote bi nga xamante ne projet de budget bi nga xamante ne ñu ngi koy daal di voté tey ci assemblée nationale te Mansour Faye di ministre bi yor wàllu infrastructure transport terrestre ak désenclavement ñëw jàkkaarloo ak ñii di député yi fii ci assemblée nationale. jërëjëf Adja Fatou Bari ñoo lànk nag nee ñu ñenu jàppoon ci ñoom nañu leen daal di bàyyi fi saa si am na ñeent ñoo xam ne ñii jàppoon na leen ajjuma ci benn doon manifester ñoom Guy Marius Sagna la nag lii nag mooy wane nag dañoo dellu ginnaaw ci wàllu démocratie xadi seen waa ñoo lank gis ne seen ñeenti ñooñu ñuy jàpp aljuma ji ñu génn teguñu ko benn yoon ci yoon kidnapping sax lay nurool ndax defuñu dara lu du dem déposer lettre ñu daal di leen di teg loxo ba tax na collectif bi du wax nguuru Sénégal ñu bàyyi seen ñeenti camarades yooyu le Mountaga Seck di co-coordonnateur bu ñoo lank moo ndax dañuy laaj kañ la ñu commencé nit sénégalais buy dem di def devoir am ñu intercepté ko jàpp ko gisoon nañ ko fi ay yooni yoon waaye bii nag moom dafa gën a confirmé mayu ñu leen sax ñu dugg déposé dañ leen a fekk ci yoon bi daal leen jàpp yóbbu ci ban Sénégal lañ nekk ci kaw loolu ñu jàpp leen yóbbu leen plateau ñooñu ñan lañ ci suñuy ay membres muy Fallou Diagne muy Pape Abdoulaye Touré co-coordonnateur muy Malick Biaye muy Thierno Mouhamadou Sall ñoom ñeenti ñooñu vendredi lañ leen arrêté ba tey bisub tey ñu ngi leen teg loxo commissariat bu plateau. moo ne de am na ñeneen ñu defoon rassemblement te kenn terewu leen ko ba moo tax it ñoom ñu gis ne manifestation bi ñu leen tere teguñu ko ci benn yoon ba tax na ñu fas yéene yóbbu ci kanamu yoon préfet bu Dakar ndax ñàkk tollale. parti politique bii ñuy wax APR dafa woote am ndaje bu mag ñuy wax anniversaire pour seen parti dajale ay nit ñu bari attaqué nañ ki nga xamante ni moom mooy préfet bu Dakar ci justice parce que gisuñu lan moo tax mu war a mën a autoriser ñenn ba pare bàyyi ñeneen moo tax en ce moment ñun introduire nañ benn mémo en même temps introduire nañ ci wàllum yoon loolu ñi yor suñu wàllum yoon ñu ngi ciy dox pour préfet bu Dakar ñàkk yoon bi mu yàq a teg yoon li nga xamante ni ñun bëggoon nañ koo def. loolu yëpp taxul ñuy gedd dinañu rek amalaat beneen doxub ñaxtu ca kanamu Union européenne fii ci Ndakaaru aljuma bi ñu dëgmal ngir rekk ñu daal di dakkal déggoo ñu xaatim ngir jox licence de pêche yi ñi di waa Union européenne. ñu yëgal nag sénégalais ñu ngi leen di wax ni ñun introduire naat nañ beneen lettre comme lettre moo waral coow li dugalaat nañ beneen lettre ngir aljuma bii di ñëw li ñu yoon may dinañu ko dem def buntu incha allahu rabbi Union européenne ñuy bàyyi loo xel nag sénégalais ne kat lii fi am nii lii fi xew nii bu ñu ko seetaanee dinañ fekk nit këram ñu jàpp ko duma ko tëj ko ci lu dul lool. collectif No Lank di woo nag doomu Sénégal yëpp ñu ñëw bokk ci boobu les manifestations ngir rek ñu mën a sauver suñu géej gi. Khady Sène ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax benn waxtu moo dem ba fekkook fukki minute juróom-ñaari at yàlla ngi nii gannaaw ba nga xamee ne waajal nañu leen waa CNEPS ñu di ay professeur fële ca Thiès yoo xam ne dañu ngi ci wàllu tàggat yaram ak daal di tàggat ndaw ñi ci école yi boobu ba léegi kenn jëlu leen kenn recruter leen maanaam te jàmbat nañ ba tey doon nañ jànloog taskatu xabaar yi fële ca Thiès mbir mi nag doy waar ba léegi kii di Hippolyte Mignane Ndiom moom bokk na ci mbootaay googu waxtaan ci ak Babacar Ndaw. xamal Sénégal yëpp ne école bi soxla na ay enseignants éducation physique. école sénégalais mu ngi def ay exemption en éducation physique parce que amul ay professeurs wax sénégalais ne CNEPS formé na 266 professeurs yi nga xam ne pare nañu pour jàngale ji éducation physique waaye gannaaw ba ñu taseeg ñooñu am nañu yaakaar ne ren dinañu recruter les 180 professeurs d' éducation physique yi nga xam ne ñu ngi fi nekk am nañu yaakaar aussi ne les 81 professeurs aussi dinañu leen intégrer dans la fonction publique am nañu yaakaar tamit ne le corps des PCMG en éducation physique dinañu ko créer cette année am nañu yaakaar tamit ne le décret 2018-818 dinañu ko modifier pour prendre en compte les MEPS pour le reversement xam nga tey ñu ngi ne ndaw yi ñu ngi dem ci mbëkk mi parce que amuñu liggéey amuñu qualification ñun sortant seen dañu ne déret am nañu qualification am nañ diplôme professionnel c'est le diplôme CAPSEM EP c'est un diplôme d'état et ils sont là xam nga toog juróom-benn at juróom-ñaari at nga qualifié pour liggéey mënuloo liggéey sa xel dina dem ci dem feneen uti liggéey te pourtant am na
am na kenn ci ñun ki nga xam ne dem na am na kenn ci ñun ki nga xam ne dem na am na ñeneen ñi nga xam ne aussi dem nañu waaye jaaruñu ci gaal gi depuis lors ñu ngi sensibiliser suñuy jeunes pour ñu toog moo tax keroog ba ñu Matar Ba recevoir yi ba ñu le ministre Matar Ba recevoir yi ba ñu le ministre conseil recevoir yi suñu xel dafa dal ñu am espoir ne ñun duñu jël gaal fii la ñuy toog biir Sénégal parce que am nañ yaakaar ne son excellence le président de la République Macky Sall dina régler problème mu dossier sortant CNEPS cette année am nañu yaakaar ne les 180 professeurs sortants du CNEPS dinañu leen recruter moo tax duñu dem fenn dañuy toog Sénégal contribuer pour le développement de l'éducation physique dañuy toog Sénégal contribuer pour le développement aussi du sport sénégalais. ñoo ko déggandoo fukki minute ak ñaar moo feggu ci benn waxtu ci Covid 19 bi ci la ñu daal di dem maanaam mbas mi fii ñu toll nii juróom-ñaar fukki nit xëyma natt nañ ko tey wàññi ko maanaam ngeen baal ñu ak juróom-benn yoo xam ni daal nee ñu yor nañ doomu jàngoro bi ñeent fukk yi ak ñeent yëpp nag wàllante ci biir askan wi la am na ci ñaar ñu faatu wax nañu ne fukki nit ak benn nag ñu ngi Sowétas docteur El Hadj Mamadou Ndiaye. ci junni ak ñaar téeméer ak fanweer ak benn test yi ñu def juróom-ñaar fukk ak juróom-benn ñoo ci positif. ci positif yooyu am nañ ci fanweer ak benn cas contact mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji am nañ ci benn cas bu jógee bitim réew mooy importé te mu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass am nañ ci ñeent fukk ak ñeent ñi tuddee cas communautaire mooy ñi nga xam ne jot nañ ci mbas mi fekk xamuñu fi ñu ko jëlee walla ki leen ko wàll ñooñu nag seen lim nii la tëddee Rocade Fann Bel-Air am na ci juróom benn Matam am ci juróom Ouest Foire am ci juróom Dakar Plateau ñett Ouakam ñett Cité Keur Damel ñaar Guédiawaye ñaar Mamel ñaar Mermoz am ci ñaar Ngor am ci ñaar Pikine am ci ñaar Sicap Baobab ñaar Almadies am benn Liberté 6 am benn Patte d'Oie am benn Point E am benn Scat Urbam am benn Thiès am benn Tivaouane am benn ak Yoff am ci benn fanweeri malade ñoo xam ne dañoo entré woon hôpital wér nañu bés ni ki tey dinañu génn bu ci yàlla àndee fukk ak benn malade ñu nga réanimation ñaari malade ñàkk nañu seen bakkan bésu démb dibéer juróom benn fan ci weeru décembre bi ñu nekk ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan ci bésu tey dalee ko ci kaw bu njëkk ba Sénégal wëññi na fukki junni ak juróom benn ak juróomi téeméer ak juróom fukk ak ñett ñoo xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji ci ñooñu fukki junni ak juróom ak juróom-ñetti téeméer ak juróom benn wér nañ si ñetti téeméer ak ñeent fukk ñoo génn àdduna mu des ñeent téeméer ak juróom-benn mu des ñeent téeméer ak juróom-benn ci lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi. fexe baal ba téye nag yokk gi nga xamee ne mi ngi koy yokk loolu Covid 19 bi ñu dakkal ko daal fokk rek ñu mën a wekk lépp loo xam ne aju na ci wàllu moytu gi maanaam moytu gi nga xam ne faw dees ko war a def bu dul loolu mbir mi day gën a jafe lool sax daal ci la Odile Mink lan def gëstu ñu déglu. fukki waxtu ci suba moo jot ca collège Sacré-Cœur waxtu récréation la élèves yaa ngi génn seen classe yi masque yi ñenn ñi sol nañ ko ni mu waxee ña ca des moom dañ ko wàccee ci sikkim bi am na ci sax ñoo xamante ne ñu ngi daw di wutali ji robinet yi ngir mun a raxas seeni yoxo. Pourquoi? Parce que j'étais sale. Parce qu'il y a le corona. sàmmonteeg li nga xamante ne moom mooy mesure barrière yi doon na lu métti lool bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi leen ndongo. mesure yi dañ ko respecté am na ay prof parfois dañuy dugg classe duñu sol sax seen masque ñenn ñi xamuñu ni ñuy sol masque et aussi du ñëpp ñooy raxas seen loxo yi et tamit distanciation sociale bi du ñëpp moo koy respecté surtout classe déjà les tables blanches par ñaar la ñuy toog très compliqué. On se lave les mains après on rentre en classe. Coronavirus. gars yi dañuy nekk fi di simmi seen max xanaa gisoo ñee tamit ñëpp a simmi man saa simmi naa sama max parce que les gens sont fatigués. ñoom ñile xam nañu bu baax ni takk masque bi lu obligatoire la ci bile école. Sur le règlement intérieur maintenant on a dit que si tu portes pas ton masque on est capable de te renvoyer. Le préfet wax na ça c'est obligatoire de porter les masques. coronavirus bi tàmbalee ñëwaat bu baax ci suñu biir réew moo tax nag ñi jiite bile école tàmbalee jël seeni matuwaay ñoom nag ci sensibilisation bi la ñu gën a yëngatoo. Frère Luc Brunette mooy directeur u école bi. toujours en arrivant le matin les élèves se lavent les mains. en classe bés bi yàlla sàkk saa bu ñu xëyee dinañ daal di taxaw lu jëm nag ci ndongo yi mën a respecter lii di geste barrière yi rawatina nag ñu takk seen ko masque li ni mel doon na lu am solo lool ba tax na saa su ne dañ leen koy daal di fàttali te jàngalekat bu ne di nga daal di taxaw si sa buntu classe ngir nag ndongo yooyu mën a takk seen masque waaye tamit daal di koy wëyee doon na lu xaw a jafe lool waaye nag dinañ ci daal di taxaw temm.
ndaxte lii di mbas mi ba léegi mu ngi fi. La pandémie n'est pas finie, il faut qu'on se protège et qu'on protège les autres aussi. ca collège Sacré-Cœur ngir bañ feebar bi dugg fa ba di leen jural ay loraange moo tax nag élèves yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy jàngalekat yi takku ba dëgër donte sax respecté li nga xamante ne moom mooy mesure barrière yi doon na lu métti lool ci élèves yi. loolu yokk gi muy yokk ba tey ci coronavirus bi fii nu toll nii ca Mbuur bu ñu fa demee daanaka ay luy xaw a tolloog fanweer daal ci ay nit yoo xam ni wax nañu ne daal moom gis nañu ne ña nga ca ak tam force de sécurité yi ñi ngi xool maanaam alkaati yi ngir daal bëgg ñu wekk maanaam ngeen baal ñu lépp loo xam ne jël na ci doog na ci wàllu mesures yi Moustapha Sall. coronavirus bi feeñaan na bu baax fii ci diwaanu Mbour li nga xamante ni mooy cas communautaire yi yokk nañ fi bu baax a baax ci lu toll ci ñetti fan wàññi nañ fi lu ëpp fanweer askan wi nga xamante ne nag jotoon nañoo bàyyi takk masque ak yu ni mel fi ñu toll ni takk der yi bàyyiwul leen ci loolu benn yoon maas mi chauffeur taxi la takkul masque takkul dara moo taxit sonn na lool. ñuy jàpp moom masque moom boo ko takkul dañ lay jàpp client duñ leen jàpp chauffeur bi la ñuy jàpp buñ la jàppee kay da ngay fay waaw luñ ci def bu ñuy jàpp kay nañ jàpp ñëpp mais buñ jàpp ñuy bàyyi ñi waaw loolu la. juróom benn fukki at la war a am góor gi moom sax mi ngi wàccee maskam ci sikkim bi waaye nee na xam na li nga xamante ne moom la war a def te dana ci góorgóorlu. waaw ñu ngi koy tag comme ñu ndigal li ñu sant daal ñu jëfee ndigal rek moo tax ñu ne nañ yokkaat farlu bi ak situation yi nga xam ne moom la ñuy jànkoonte ni nga xam ne li ñuy digal ñu def ko bu ko dem yàlla mën nañu dimbal ñu tàggu moom. foo toll yow yaa ngi takk sama. waaw fu ma toll de maa ngi ànd ak moom incha allah. bàyyiwoon naa ko mais bi ma déggaatoo ñu ne daa yokk nañ delluwaat ci casque ñu takkaat ko ci laa delluwaat. waaw ay mag lañ fi ne nii baax a baax a baax. tiitalu leen ni mu yokkaatee nii. ankay mais nag waaye lépp nañ ko delloo ci suñ borom. fan yi nga xamante ne Mbuur bokk na ci li ñu koy lim lu bari ci coronavirus loola nag tax ba ci bërëbu dalwaay yi nga xamante ni ñoo nekk Mbuur mesure barrière yi ñi ngi ci bàyyi xel bu baax a baax bala ngay dugg sax daañu la càmbar xool ba xam dëppoo nga ak digle yi lee Moustapha Sall fii ci Mbuur ngir Sud FM. kon nag ñu dem ci wàllu tàggat yaram su fekkente ne fii nu toll nii El Hadj Malick wala Odile kenn ci ñoom jàppandal na ngir ñu daal di mën a dikk nag te ji ci altine ji li nga xam ne moo di xët wi nu jagleel wàllu sport bi fii nu toll nii kon nag. voilà El Hadj Malick kon nag fi saa si ñu daal di suubu ci wàllu tàggat yaram. jërëjëf moom danañ ko door rek wàllu afro basket ci wàllu góor ñi tey ji Sénégal dina sëgg ak Guinée Conakry lay doon ci wàllu demi-finale yi suba lay doon incha allah rabbi Sénégal su gagné dafay qualifié ci wàllu coupe du monde waxtakat foofu ko dem final da ngay qualifié ci jigéen ñi Sénégal war a sëgg ak Mali tey ji lay doon nag 15h ngay jëlee wala ñu seen kéem kattan gagné su ko defee bëgg a relancer ci jogante yi. ñu wax coupe d'Afrique des clubs ak tamit ñaari équipe sénégalais yi nag qualifié nañ ci wàllu second tour bi ci Ligue des champions Teungueth FC moom war a jël Raja bu Casablanca coupe CAF Jaraaf bu Raja San Pedro bu Côte d'Ivoire adversaire boo xam nag bu jar a bàyyi xel la Kadir Korotal moom moo nekk Malick Daf mi tàggat Jaraaf Dakar jokkoon ak mu fii ci rajo déglu. waaw xam nga San Pedro benn équipe la bu nekk Côte d'Ivoire depuis quelques années mu ngi nekk si compétition africaine yi di constant di ci jouer donc mun naa ne mu ngi am benn habitude di jouer ci compétition africaine yi donc équipe la bu baax la moo tax muy chaque année muy présent di feeñ donc lu ñu wax ni rek am respect ci moom respecté ko préparé ko ñun sérieusement xam ni compétition confrontation sénégalo-ivoirienne bi mës a métti parce que loolu dafa yàgg depuis aada la dafa Sénégal Côte d'Ivoire bu ñu dajee sax dir bi lañ koy faral di wax donc comme club yi c'est la même chose donc ce sera pas un match facile comme ni ñu koy waxee mais ce qui est important c'est que ñun xam nañu suñu arme xam nañu suñu capacité dañu am humilité ñu góorgóorlu ñu liggéey ñu yokk liggéey bi yokk concentration bi vraiment je pense que loolu mooy mot d'ordre bi incha allah ci kàttanu yàlla parce que tamit boo bëggee jàll ci tur yi il faut ngay def à plein à domicile ça que ñu jéem a dugal sans jël bii parce que bii bi ñu jëloon bee passé neexuma parce que mënoon na indi leneen parce que bii boobu moom bu ñu dugaloon benn bii rek après match bi doon mais je pense que li ñu war a éviter mooy ñu gën a am concentration gën a am rigueur ci li ñuy def ba ñu di jël ay biiwu détails yooyu comme ni ñu koy waxee di jéem a dugal di gagner sans autant ñuy encaisser bi di voyager tranquillement de ku jàmbur je pense que loolu moo gën a neex quoi wax dëgg yàlla